bismillahi rahmaani rahim mbokki salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa xat na waaye nu jéem ci xacaxel ay kaddu yu tënku rek noo ngi bëgg na waxtaane tey ci maanaam mbindum Sëriñ Tuubaa naka lañ ci mënee saafara woo jàngoro yaram ak naka lañ ci mën a saafara ay mashakil maanaam xàllul mashakil la waaye day saafara gis mi yenn waaye day saafara ci wàllu wéradi xel ñaari xel yépp nag mooy xel moo xam ne ndax dafa feebar ci côté diine nga xam ni jàng na lool waaye dafa réere diine kon mbind la wet gu ci nekk mën nañ caa saafara wa ala kulli xaal yi ñu def ci benn waxtaan bu gàtt mu mel ni loolu bunt la boo xam ni war nañ ciy def ay jàngat saa yuñ ci def ay jàngat dinañ ci génne ak natiija boo xam ni dinañ mën a defaruwaat ba yu baree bari dinañ ko mën a jëli ci di Cheikh Ahmadou Bamba bind radiyallaahu anhu ndax boo demee ci xasida goo xam ni mi ngi ko jëli ca xurufu basmala mu ngay ñaan boroomam ak di ko sant ak di seede li ko yàlla defal ci bind moomu mun a wa jaala haasihi l abyaat mughniyatan an kulli dawain bi shifaiha wa mughniyatan an kulli duain wa an kulli ma yutlabu bi ismillahi al azam mbokk yi xoolal ji wax ni mu ree ànd ak yii yëpp da ngay gis léeg-léeg nit ñi la moom day da doon fas ci xasida yi ay soxlaam benn murit xamal ko ni ko bul fas ci xasida yi dara xamoo Sëñ Tuubaa moo xam fasal na la ba noppi léegi ñu topp njàngalem sëriñ bi ba xam ndax yéene dara ci xasida ndax dafa aay wala aayul mbokk yi Maodo la boo xam ne dañ koy tënk rek ndax jot amul waaye bu la neexee lu la neex nga yéene ko ci xasida yi ndax Sëñ Tuubaa moom moo wax boo demee ci majmuwa bi di nga ko ci fekk boo demee ci wasaaya yi nga xam ni sëriñ Momar Bintaloo moom it dajaleel nañ ko waa këram dajale na ko mu jóge ci Cheikh Ahmadou Bamba di nga ci fekk wax jii may bëgg a wax ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ni booy jàng alquran la ngay sàkku ci sa boroom lépp lim la tànnal mu jàppandi ci yow amaa xasida yi nag moom yoway tànnal sa bopp yéeneel sa bopp la nga bëgg nga fas ko ci xasida yooyu ci njàng moom loolu wax na ko waxin wu leere ndax ba mu waxee ci alxuraan ba noppi dañ nag wan wi inda qiraati qasida ma min qasaidi ma chita loola soob xasida gum ci mën a doon fa innaka tajidu insha allahu da nga am la nga jublu ci yéene xasida googu bu fekkee nag nee na li ma wax la lu jiitu may génn dem ci tukki bi déedéet aw xultuhoo fi tilka sana xubaylal xuruj déedéet ama qasaidi allati qablaha fala lu ko jiitu déedéet ndax waaye nag xasaayid yi nga xam ni yi mu sooboo ci tukki bi nag ba dem ba ci di liggéeyal yonente bi ba ci am seetna bil karam dem gànnaar la fa tàmbalee ba 1927 muy ñetteelu xaaj boobu la sëriñ bi joxañ ma la ko tënkalee rek wan wi inda qiraati alqasida ma min qasaidi ma chita yéeneel loo bëgg ci sama xasida yii loola soob kon di nga ko am in kaana mimma xultuhu baada xuruji min jolof aw xultuhu fi tilka sana xubaylu xuruji wa ama alqasaidu lati xablaha fala kon lu jiitu tukki bi taxu ko muy wax waaye ginnaaw tukki bi moo ko tax di wax fa min a taskiyatu nufus wa taskiyatu arwaax ci ngay gisee ci njàngalem sëriñ bi luy defar bakkan di ko tàggat luy raxas ruux yi def ko tanqii lil xuluub setal xol yi ba lépp doon loo xam baniya ndax xam ngeen ni xol dafa yéeme lool ulama yi dañuy wax ni
mooy ndab liy def ak weddi yàlla waaye mooy ndab liy def ngëm yàlla mooy ndab liy def ak tawaadu woyof waaye mooy def ndab liy def ak rëy mooy def ak tab waaye mooy def ak nay mooy def ak nasiha laay biire waaye kiñaan ci moom lay ne moom xol loolu nag boo gisee mbind moo xam ni boo ci jaaree mën naa fexe ba ndab li set ci yu safaan yii ba noppi duy yi nga xam ni moo amal nit ki njariñ loolu lu mat a fonk la saa su ne kon ruu lim baaxoo mooy lu ko setal xasida yi day setal ruux waaye naka la koy setale naka lay jubale am xel waaye naka lay setal xol bi wéral ko ba muy mën a taatan ngëm yàlla ak lépp lu jëm ci place di yéene ngir yàlla kese waaye mu seeni safaan bu demee ci biir da nga dégg sëñ bi di def tawasul ci yonente bi alayhi salaam léeg-léeg muy def tawasul ci alquran léeg-léeg tamit muy def tawasul ci nitu yàlla yi léeg-léeg muy def tawasul ci jëmmi lislaam ci boppam léeg-léeg muy def tawasul ci ay waxtu yoo xam ni gis nga ni kii mboolem foo xam ni borom bi ubbi na fa bunt ab jaam man faa jaar ngir jariñoo ko Sëriñ Tuubaa fëgg na bunt boobu méthode boo xam ni yaa ngi koy fekk ci biir xasida yi ci biir mbindam bi loolu ni ay jàngaleem yooyu mel nga xam ni di nga gis ni kii dafa ñëw doon ko digg doomu amul ñu muy àndal am ñu bàyyi dafa ñëw rek jël rek xam-xam ci sens bi nga xam ni moom la ko yonent bi bàyyi woon ak njàng ak ni alxuraan waxee nga xam ne dafa nekk lu universel moom it mu ñëw jaar ci yoon woowu boo ñëwee ci xasida mboolem bunt yi nga xam ni góor yàlla yi ngay jàng seeni ñaan yi seeni ahsaab seeni tawassul yi kenn ku ci nekk wet gëm jëm da ngay fekk sëriñ bi laal na ci wet googa kon li muy wane rek ni bokk na ci aqtaab yi nga xam ni ci mujjug jamono lañ ñëw la seen mbir ñëw waaye mel na ni récupéré nañu loo xam ni indaale ko ci seen yóbbal bi ñu indil nit ñi am na ñu ko jiitu te doo fekk ci fànn yooyu ñu dox doxin woowa ala kulli haalin kon nag ndimbalul borom bi subhanahu wa taala waaw mbokk yi kon xam naa la Murtala doon wax rek léeg-léeg wax dëgg yàlla nga waxtaan ba jàpp ni am na solo lool am mbokk mu woote su ko defee yooyu day xaw a doy waar rek léegi lool léeg-léeg mu dal la waaye jéem koo xaat rek waaye mu mel ni kon waxtaane xaside yi ci ku ci bëgg a jariñu ngir yàlla fay la tuyaaba yoon woy jaar ki ci bëgg a faju dafa am tawati yaram ju mu bëgg mu faju ki ci bëgg a régler ay problème ki ci bëgg a solution ci dundinu jamonoom ak yeneen yi kay lu mën a nekk la ndax ci xisa boobu ma nettali nga di ko fekk ci mañ moo ak ci yeneen béréb yi sëriñ bi wax ni bu dee xasida yi kay loolu neex nanga ko ci yéene yàlla mën na la ko caa defal ndax sëriñ bi ni muy waxee léeg-léeg ndax bu wax ni barra anillahu la daa kunaakiri min kulli jaalibin ilal manakiri saa borom seetal na ma ci lépp lu munkar ca béréb ba ñuy wax kunaakiri lépp lu ma la bijji munkar saa borom sorel na ma ci jamono jim nekk kunaakiri boo demee ci ayasminallahu inda mel noonu yow it manakir yi muy wax muy jikko yoo xam ne nit ki bu ko faatuwaalee mën na koo xañ ak texe mën na koo yóbbee mbugalum barsàq mu yàgg mbugalum sawara mu yàgg ba bàkkaar ya jeex mën na koo xañ ngëm yàlla mën naa bañ a deewaale ngëm yàlla kon yooyu it yow it da ngay jéem a yéene lépp loo xam ni nit dana ko ragal ëllëg mu bañ a dekkwaale loola mu bañ a faatuwaale loola te di ko yéene ci biir xasida yi
buy wax ni taxarini llahu lada ahli alkitab min alshaqawati wa min kulli atab fa waa ahlul kitab saa borom jaxase ma ak ñoom ma ànd ak ñoom waaye saa borom setal na ma fa ba ma set wicc wicc ci lépp loo xam ni ak texee di la wala lépp loo xam ni coono la Sëriñ Tuubaa coonam ci nun li ñuy tudde coonam nit day ndeem am na ko fii la yam ndeem am na ko fii la yam ndax wax jërëg mooy firndeel loolu léegi nag kon waaw mbokk yi kon xam naa la Murtala doon wax rek léeg-léeg wax dëgg yàlla nga waxtaan ba jàpp ni am na solo lool am mbokk mu woote su ko defee yooyu day xaw a doy waar rek léegi lool léeg-léeg mu dal la waaye jéem koo xaat rek waaye mu mel ni kon waxtaane xaside yi ci ku ci bëgg a jariñu ngir yàlla fay la tuyaaba yoon woy jaar ki ci bëgg a faju dafa am tawati yaram jum bëgg mu faju ki ci bëgg a régler ay problème ki ci bëgg a solution ci dundinu jamonoom ak yeneen yi kay lu mën a nekk la ndax ci xisa boobu ma nettali nga di ko fekk ci mañ moo ak ci yeneen béréb yi sëriñ bi wax ni bu dee xasida yi kay lu la neex nanga ko ci yéene yàlla mën na la ko caa defal ndax sëriñ bi ni muy waxee léeg-léeg ndax bu wax ni barra anillahu lada kunakiri min kulli jalibin ilal manakiri saa borom setal na ma ci lépp luy munkar ca béréb ba ñuy wax kunakiri lépp lu ma la bijji munkar saa borom sorel na ma ci jamono jim nekk kunakiri boo demee ci ayasiminallahu inda mel noonu yow it manakir yi muy wax muy jikko yoo xam ne nit ki bu ko faatuwaalee mën na koo xañ ak texe mën na koo yóbbee mbugalum barsàq mu yàgg mbugalum sawara mu yàgg ba bàkkaar ya jeex mën na koo xañ ngëm yàlla mën naa bañ a deewaale ngëm yàlla kon yooyu it yow it da ngay jéem a yéene lépp loo xam ni nit dana ko ragal ëllëg mu bañ a dekkwaale loola mu bañ a faatuwaale loola te di ko yéene ci biir xasida yi buy wax ni taxarini llahu lada ahli alkitab min alshaqawati wa min kulli atab fa waa ahlul kitab saa borom jaxase ma ak ñoom ma ànd ak ñoom waaye saa borom setal na ma fa ba ma set wicc wicc ci lépp loo xam ni ak texee di la wala lépp loo xam ni coono la Sëriñ Tuubaa coonam ci nun li ñuy tudde coonam nit day ndeem am na ko fii la yam ndeem am na ko fii la yam ndax wax jërëg mooy firndeel loolu léegi nag kon ku bëgg ci défaut yi nga xam ni day dal nit dox digganteem ak jaamu sun boroom ak sellal ba tey ci xaside yi booy jàng ba agsi ci bara anil baaxi min al uyubi wa kaana lii bi afdalil guyubi sallamani arrahmanu fi dunyaau min akdaariha xilan wa xibban qad amin gis nga ci laata ak soo sinatun wala nag mun muy aaya boobu saa boroom setal na ma ci lépp luy sikk luy ayib yëmu ca waaye nag mu daan may ràng nag ay xaybu mu daan may nag ràng ay xaybu kaane li bi afdalil guyubi yewet yéene ci loolu booy jàng xasida ga saa boroom musal na ma ci àddunaam ji ci lépp loo xam ni nax-nax la waaye def ma nag ab xarit akub soppe waaye yooyu da ko boole ak garanti xilan wa xibban xat amin sa digganteeg sëriñ bi sa digganteeg yonente bi aleyhi salaatu wasalaam yépp booy jàng xasida yi mën nga ci yéene waale lu mel noonu am na fu muy waxee ne yaa man nasharta alaya barakaati xawlika laa taqusu sinatun wala nawmun fi jamii makatibi wa taqallabta minni xawli haha wa nafaxta bihi kulla man qara'ahu ba'da al wuquufi alayhi gis nga muy xasida wa isa maritu fa wa yasfini
daa sant yàlla subhanahu wa taala ci wesaare gu suñ borom wesaare barke waxam ji muy laa taaxusu sinatun wala nawmun fan la ko wesaare ci mbooleem li mu bind lépp waaye mu nangul ko lim bind lépp waaye muy def lim bind lépp nekk njariñ ci képp ku ko jàng nag te taxaw ci njàng ma déggal loolu mbokk yi gis nga kon loola nan xam li ñu yor di ko jariñoo bu baax a baax ndax ci ay buubu ci way saa maritu ma ngay jël waaw ga di wax naa wajahtu wajhi lillahi yashfil marad subhanahu rabban taala an arad jubale naa sama jëmm mooy saafara tawat ju mën a doon maa ngi koy sabbaal di soxel jëmmam ji lépp lu yellul ci moom ndax ab boroom la boroom bu kawe bi nga xam ni jombonte na ak wëlis na di doon loo xëy dafa gaar waaye moom musta bañ a am yàlla jikkiwul jikki am yàlla kenn sàkku ko yàlla sàkkul boppam muy mbir mu doy waar mbokk yi parce que yàlla kenn du xalaat jëmmam ja sàkkul boppam kenn sàkku ko musta bañ a am jikkiwul jikki am égal bul dugg ci xalaat jëmmi yàlla ji mooy kan ak kañ la fi nekk déedéet waaw daana wax ni asaluka allahuma sastikaana laka dawaa aljismi wal iaana rumtu almuaafata bi xayri man dana wal afwa fi ddiini wa oxra wa duna ak yeneen bayt yu bare yow yàlla maa ngi lay ñaan ak dal muy stable tawati yaram day ak la koy faj ak lépp ak ndimbal ak lépp mi ngi ci yow kon maa ngi sàkku jàmm sàkku am paj ak njëggal ci lépp loo xam ni feebar la rawatina feebar soongoo di sàkku njëggal fii ci àdduna ak ci àllaaxira yasfi saqaami bi dawaa ma gaadara daa an ilahi xaysu kaana qadira suñ boroom mooy faj sama jàngoro man sama ràgg moo koy faj kat te moo koy faje saafara sa nga xam ni fa moom lay bàyyi ko kon yow sama boroom yoway aji attan yi nga xam ni yaa attan lu ne yaay mën a def lu ne kon shaqaytani wala boog shafaytani min jumlati al amradi fa liyakun bi safi fi agradi man day faj nga ma ci jàngoro yëpp yémoo ca waaye nga daan may defal nag ak set wicc ci lépp loo xam ni ay xemmem teef la lu ma bëggoon rek lu ma ragaloon rek lu ma doon ñodde rek lépp ni ma ko bëggi woon bu dee lu may jiñ sori na bu dee lu may ñoddi ñëw na yooyu mbokk yi kon ay bayit la yoo yenn mbokk yi doon sàkkoo kon tawat nga jàng ay xasida ay bayit yoo xam ni dana boo ko raayoo wala nga jàng ko yéene ko ca mën na laa saafara axaka yi loolu lu am la te du yëpp lañ mën a wax ci ab rajo ala kulli xaalin buy wax nag yenn yi nga xam ni ay jikko la yu ne ci nit ki ñaan ak yu mel noonu te nga bëgg a tàggoog moom jàngale na ci masaalik yooya benn bu ci nekk am na jàngoro ju mu wax ni saafara sàngam mooy faj jàngoro jooju muy melokaan yooyu gis nga négligence lu koy faj nay lu koy faj kiñaan lu koy faj rëy lu koy faj ak yu mel noonu waaye la ngay jëkk a def mooy na la jikko ji naqari d'abord waaw na la jikko ji naqari d'abord loolu ndax buy wax naa وداوي تصويفا مع التواني والغفلة الإصرار في الدمان بالفكر في عذاب الأليم غدا وفي نعيم المقيم gis nga li wax taswif muy dina négligence mën a waaj rek bu mujj mu doon habitude ci yow mu yàq la lu bare ba jur ci yow ak càggante ak nuur ci càggante googu na la naqari ba nga di ko xalaat ba
lam la mën a jur ëllëg ci mbugalum borom mu tar bi kon léegi nga daal di bàyyi lu mel noonu ba lu baax boo ko naratee jóg daal tàmbali koo def waaw nga daal di xalaat ëllëg kat ku góorgóorlu bañ a def taswif ba yàlla dugal la ci àjjanaam ja di nga sant waaye safaan baat kum ci dugal di nga rëccu nga daal di bàyyi yooyu ndax kat nee na yowmal xiyaam kat ñi ne sawara seen yuux ya ak seen jooy ya la leen ko yóbbee boo leen ko laajee la ca lu ca négligence la ak waaj ak dinaa wa anna aksara siyaaxahum gada fii naari man tasawafa tawallada gis nga fii naari min tasawufin tawallada waaw kay la masque la kon suma dawaa jumlatan huwa rujuu ila ilahina taala bil xusuu mboolem yi la naqari defa yooyu sikk yooyu mën a gàllankoor nit tax mu nar a rëccu tax mu nar am mbugalum borom bi nee na na nga koy saafara di dellu ci sa borom ci toroxlu ci ragal ko ci ixlaas def ngir moom wa daawi xiqdaka bi kurhihi kama takrahu tabaaka alqabihi tagnama coxor gi na ci yow na nga ko saafara mu naqari la nga bañ ko ni ngay bañ a yeneen jikko yu bon yi salan yow de soxor mi ngi ci yow waaye ni nga bañ a nekk sulaar ba waa ji nga xam ne ab sulaar la wala waa ji sàcc wala waa ji naan sàngara ni nga bañ a jikko jooju sa jikko ji na ci yow na nga naqarloo jikko ju lu toll noona kon yaa ngi ci yoonu bëgg koo bàyyi ala ko laal gis nga daana wax ni la kastakaytu ya alimu jahli faliya ab kawniya nuura ahli ndekete kon xasida yi day saafara ak réer waaw ndekete kon xasida yi kiisa ngi ci xasida yi day tax nga am xam-xam waaye yëpp nag saloo ci boo koy jàng wi incha allah dinañ ci ñëw ci ginnaaw laab gi teggin yi te war a ànd ak tuddiin wi waataay wi ci sa gémmiñ ak sa col sa kem kattan ak ya nga xam ne dañ la koy jéggal ak yi nga xam ne boo ko mënee moom waru caa mën a ñàkk boo ko tàmbalee def coppiku gi ngay yëg ak li ngay gis du bokk ak la nga doon dund mbokk yi nga xëy daaw ko def mu mel ni kon xam naa waxtu wi jot na danoo làqu ci fii nu nekkoon rek moo tax lan waajaloon bokkul ak lii nu indi léegi nii waaye dañuy bañ waxtu wi rek jàll kon ba ca kanam xañ na bu amee jot ñëwaat ci ngoon bi gën a dugg nag ci thème bi wane ni xasida yi axakay wet yëpp la mën a saafara moo tax tey fi nu laal amuñu benn thème bu def direct waaye dañ doon laal ci tomb yu bari rek ñu ko lu mat ñeenti nit kenn ku ci nekk nga am loo bëgg a dégg ci xasida yi ndax côté sàngam ndax dana fa am efficacité wala déet axakay asalaamaaleykum ba ci kanam mbokk yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji ñu nuyu baax di leen ziar di wax macha allah sëñ Habib ñu ngi lay ziar bu baax a baax te di la sant ci dugg bu am solo bi nga xam ne daa ñëw rek dollee ko ci dugg ci am solo yi ngay faral di amal ñu koy teewlu baax di ci jariñu di ñaan sunu borom mu sàmm la te alata fay la te may la fan wu gudd ak wér ba nga yàgg koo taxawee am na solo lool. xam naa ñun laaj bi nga xam ne bëgg nañ ko ci dugal wala boog benn kii sàkku ak leeral rek mooy ki nga xam ne moom dafa taxawee ne xasida lépp lu man alxuraan moo ko dàq ba tax na kon man xasida yi daal dama koy tege de côté te rek concentré wu ci alxuraan ji loolu daal buñ doxee ba gis koo xam ne ni wax nañu wax ju mel nii en tant que am murit yan kàddu la war a joxalanteeg kookee noonu ndax luy faral di am la ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. jërëjëf sëñ Babacar ñu ngi lay nuyu baax li ñuy jàpp fokk nu am lu indi ci laaj boobu ndax sa laaj boobu tontu ko rek doon aw waxtaan moom dong ndax Cheikh Ahmadou Bamba bi mu digalee mag ñi ni leen fu waay mën a nekk di ma tuddoo nay góorgóorlu di jàng alxuraan di jàng xasaayit di góorgóorlu ci julli juróom ak nangoo liggéey bu baax nettali nañ ko ay yoon
alxuraan ji nee na tax ma digal leen ko ku koy jàng di nga bu ñuy lim ñuñ yàlla boole la ci ñuñ yàlla ñi te luy tax bu ñuy lim waa kër yàlla boole la ci loola mat naa góorgóorlu xasaayid yi ku koy jàng bu ñuy lim sama ñoñ boole la ca Sëñ Tuubaa waxal boppam ni alquran huwa shifa min kulli daa waaye liman alayhi i'tamada wax alquran ni ko yoway sama docteur yoway sama soppe mujj alquran doon wirdam waaye moom Cheikh Amadou Bamba day foofu mu toll ci alquran terewulit moom moo def xasida yi ki nga xam ni gëm na alquran lool doyloo na ko mi ngi ciy faj ay aajoom jàpp naa ni sañ naa yem ci alquran waaye du koy noonu xasida du koy xeeb xasida tax déedéet daa àgg ca fa alquran ci alquran foo xam ni mën naa jëriñoo alquran amaa nag dugg ci alquran ci gën a gaaw loolu tolluwaay lay doon moom loolu tolluwaayu nit ki la ci lu muy jëfandikoo lu ne bu ko jaaree ci alquran moo gën a gaaw wala mu jaaree ko ci dul alquran mbokk yi dafa am diggante boo xam ni nit ki dafay digg doomu mooy ab julit alquran la war a gën a jël mu gën ci lépp luy mbidd alquran la war a jiital ndax moom la Sëñ Tuubaa jàngale ñeen yàlla xamal ne ko ni ko ginnaaw alquran ak xadis lu ñu bind lu ne la nga bind laa ca gën a bëgg kon am na leneen lu mu bëgg lu dul Sëñ Tuubaa bind moom laa ca teg ci ginnaaw alxuraan ak xadis léegi nag ndax ñun ñëpp am nañu yitte ak dimension tolluwaay boo xam ni war nañoo mën a di def istinbaat ci alxuraan ba li ñu bëgg lépp njariñ yi ak suñuy régler suñuy problème ak suñuy solution suñu tawati jàngoro tawati xol yi ak irshadaat yi ak luy tax sa borom gërëm la ndax yëpp mën nañ ko jël ci alxuraan ku ko man day mën ngaa yem ci alxuraan mën nga caa yem waaye am na ci ñun ñoo xam ni ñoom li ñuy fajoo ak li ñuy jubbantikoo ak ni ñuy mucce ci lépp luy rasail faram-fànc gi ko xasaayit def xasaayit mooy lu Sëñ Tuubaa bind ak xam-xam bi nga xam ni dalay jàngal ba nga am ngëm yàlla xam lan muy ngëm yàlla xam la ko yàq la ca bokk lu ci bokkul jàngal la sharia waaye jàngal la tasawuf te buñ demee duñ fekk mbind moomu alxuraan détaillé ko noonu tax na gis nga ki wax ni ci alxuraan lay yem waaye du dem ci mbindum sëriñ bi kooku bala ñu ko mën a tontu dañ koy xam nga toog ak moom nga laaj ko laaj yu mel nii ma la laaj ni ko nangam boo ko doon wut ci alxuraan léegi fooy jaar fooy jawal fekk yow xam nga bu dee xasida yi bu dee mbindum Sëñ Tuubaa fa ngay jawal ci côté yëpp nag ci côté yëpp ba tax na kon loolu moom duñ wax ni benn jullit sañu ko benn murit sañu ko ah kay sañ na ko waaye jóbbul moom tolluwaay la waaye bu dul tolluwaay ci moom nag ngir leneen tax mu wax ko bu boobaat wax dëgg yàlla loolu lu mën a ñàkk la. tax na kon da ca am suñ Babacar dafa am laaj yoo xam ni dañuy laajaat waaja rek lum jublu ci li tax mu ni ci alxuraan lay yem ndax alxuraan moo gën a nangam maanaam kenn du gam-gamle waxi suñu boroom ak xasaayit yi sëriñ bi santaanewul loolu waaye ngir dollee ko xam-xam ak moom nit mën a gindeeku ci position bi mu jël ak laaj yi nit di laaj boppam ak di jéem a tontu boppam boobaa jëmbul bu dee boroom xam-xam boroom gëstukat ku toll foofu ci wàllu ab dayoom moom dana mën a leeral bu baax a baax li mu wax fi mu ko teg ak li mu bëgg a wax moom mooy lan waaye wax ko ngir xeeb xasida waaye da ko wax ngir am na firnde te am na expérience bi am na ci tolluwaayam ci wàllu xam-xam nga xam ni soxlawul dara ci lu jëm ci xasida yi léppam ñi ngi koy génne ci alxuraan
man mii lu ma mën a jóg taxaw nii génne ko ci xasaayit am ci expérience bi def ko ci gis njariñ la ba tey mën na ko ci alquran bu boobaa nag kon kooka loolu lu mën a nekk la waaye lam cay bañ a boole lañ koy moytuloo rek mu bañ a doon koo xëy day am benn xeqlu wala genn xeebeel gu mu am ci xasida yi wala nangam déedéet loolu daal ci liñ la mën a tënkal ci wàllu gu mel noonu loolu lañ leen wax sëñ Babacar xam naa ba ci kanam incha allah. waa jërëjëf Cheikh Habib jërëjëf am na solo leer na lool xam naa maanaam genre question yi ñi ëpp ñu koy posé mooy ñi nga xam ne ñi nga ca weneen wàllu wa ca des mooy ñi nga xam ne ñi ngi contre xeeti tarixa yeeg yu ni demee di xeet maanaam di gëmloo nit ñi ne lépp lu dul alxuraan daal waxi doomu aadama la maanaam nekk ci di ca sonn nag di ca nab yi loolu coono bu rëy la te yooyu maanaam bu demee ba dajee koo xamante ne bii maanaam murit boo comme sama classe sama genre gi nga xam ne seenu pas-pas tax koo demee nen ni maanaam génn leen ci yooya day xaw a day yomb lool ndax dañ leen indil ay xadiis ak yu ne maanaam yu ne bu ko defee buñ jàkkaarloo yooyu jumtuwaay te amuñu yuñ ko mën a défendre ñu ci ëpp dañuy mujj rek tàbbi ca maanaam fiir googu nga xam ne ñooña tegal nañ leen ko ba ñoom it ñu commencé taxawee di demee ca ñoom nañ seen gis-gis waaw yu mel noonu daal moo tax ñu bëgg ay leeral yu gën a maanaam ay yoo xam ne daal boo jàkkaarloo yooyu daal dinañ la ci mën a yow di nga leen mën a tontu yoo xamante ne bii dara des ci seen xol daal waaw. li Cheikh Ahmadou Bamba wax ci diggam ak alquran terewul jëlee nañ ay xisa yu wér yoo xam ne sëñ bi daan na bind ci mbind mi muy bind ci xasida yi ba yàgg mu jël ko def ko ci këll bu noppee mu jëfandikoo ndox moomu ci terewul fi mu toll woon ci alquran ak li mu wax diggam ak alquran wax ni mooy ab docteur am mooy léppam kon balaa nit ke woon xasida yi ginnaaw dëgmal alquran yem ca loola jàpp naa ni tolluwaay la war a doon waaye nekkul ni ku mel ni man ku ne rek war na koo mën wala war nañ ko caa toppandoo lañ koy dolli mooy li tax nga xam ni sëriñ bi mbindam day faj jismiyan waaye ruuxiyan waaye day dindi ay rasail buy wax ni wajjahtu lil haadil alimi aqli wa fikrati wa huwa yuniru naqli te loolu day teg ci benn ay alquran jubal naa sama jëmm ji borom bi nga xëy mooy alim moo umpalewul dara moo xamal sama xel def ci xam-xam moo leeral samay xalaat te moo leeral fi may toxale nga am na fu mu waxee ni leeru wax yu fa lay toxale boo demee ci wa yuallimukumullahu ma ngi fay wax naan kawana lil itlaaxi lil maradi fi sirri wal jahri bila amradi bokkul ak lam wax ca rabbi shrah li sadri nee na saa borom defal na ma ak boyal defal na ma wér goo xam ne wér gu ñu boyal la ci mboolem samay tawat ci lu nëbb ak ci lu feeñ ci lu àndul ak tawat bila amradi ci rabbi shrah li sadri ca la waxee nag raq xijaaya li daqaiqil ulum wa lil xawaamidi wa sayr ni fahim yàlla yéeg nga sama xel mi ba mu àgg ci lëgg-lëggi xam-xam yu gën a xóot te mujj nga def ma doon koo xam ni kuy dégg la ko am ak dégg mooy kuy comprendre xata ushahida allati xatka muna min ilmika naafi'i dalika al muna ba mujj ma jàlloog li nga nëbboon sa lu nëbb loolu ci xam-xam ci xam-xam bi jariñee te nee na loola kat mooy xéwal gi nga ma defal ca lay waxe shakawtu kawniya balida naasiya ilayka yaa barru fakun li hadiya maa ngi jàmbat ci yow sama néew xel sama gàtt xel sama bari fàtte yow mi aji baax ci ba mujj nga daan may jubal nag ba li ma doon jàmbat lépp nga faj ko xoolal yooyu laa la ni
ki koy wax nag yéene waale ca moom it saa borom defal ko lii bu munta am li sëriñ bi am ci diggam ak boroomam it dina am ay jeexit yuy nekk ci moom yoo xam ni dina yëg ni moom mii position bi mu jël léegi ci njàngum xasida mi ak yi mu ci fas am na jeexital ci moom loolu moom lu wér la moom képp ku ko seet rek di nga ko daal di gis. jërëjëf sëñ Babacar gis nga même ci jamonoy yonent bi alayhi salaatu wasalaam alxuraan mi ngi doon wàcc waaye léeg-léeg yonent bi wax loo xam ni ay baat yu néew la boo ko waxee nga am ci tuyaaba loo xam ni kenn mënu koo jaamu yàlla ci ay at daanaka léeg-léeg ab saxaaba sax wax loo xam yonent bi xamu ko woon waaye yonent bi day jël loolu di ko appliquer comme ni saxaaba bi def ci misaal rawaa muslim an ibnu umarin radiallahu anhuma qaala baynama nahnu nusalli maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam is qaala rajulun min qawmi allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila nee na dafa am benn bis nuy julli ci sun biir nag nu ànd ak yonente bi benn waaye ci nun daal di wax jooju muy allahu akbar kabira ba ca wa asila fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man al qaa'il kalimatu kaza waaw kan moo wax baat yi ci yéen benn waaye ci nun ni ko anna ya rasulullah man maa ko wax yonente bi ni ko ajabtu laha futtihat laha abwaabu yéemu naa ci baat yi nga wax ubbi nañ bunti asamaan ni yépp ngir màggaayu baat yu màgg yi nga wax ibnu omar nee na fa ma taraktuhunna mun su samitu rasulullahi ba ma ko déggeeg léegi musuma bàyyi baat yooyu keroog ak tey gis nga te pourtant ki ko wax booba wax yu mi ngi wàcc waaye yonente bi dafa daal di gaaw di wax li saxaaba boobu di wax te yàlla moo ko yënkiwal saxaaba bi ci kanam yonente bi ba tax te booba alxuraan mi ngi wàcc gis nga kon loolu day fedd li ni nekkete tuyaaba ju bari léeg-léeg mu jóge ci nitu yàlla waaye mën naa ab yonent xool bi ci des mooy juróomi ruwaat yu ahadis yi solo nañu ko nee na kunaa yow man nusalli wara annabi alayhi salaatu wasalaam benn bis dañoo ne ci ginnaaw yonent bi di julli ànd ak moom fa lama rafa rasahu min rakaat sami allahu liman hamida yonent bi sëgg si gini sami allahu liman hamida yàlla day ku ko dégg mu sant la ku ko sant mu dégg la fa qaala rajulun waraahu benn waaye ci ginnaaw daal di wax ni rabbana walaka alhamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi yow yàlla ak cant gu bari gu teey ñeel na la fa laman sarafa qaala yonent bi daal di sëlma rek daal ni manil mutakallim ku wax ju réy ji xaala ana waa ji ne ko man maa ko wax yonent bi ni leen raaytu bidaata wa talatina malikan yaftadiruunahu ayuhum yaktubuha awalan gis naa lopp fanweeri malaayika di xëccoo kan mooy jëkk a bind sa wax ji ndax tuyaaba ju bari ji yonent bi kere la mos a dégg wax jooju tartib boobu mën naa ci limal lu bare nga xam ni kon xasaayit yi saa borom defal na ci Cheikh Ahmadou Bamba loo xam ni arab bi dañuy wax ni di nga fekk ci dex loo dul fekk ci géej tekkiwul nin dama wax ni néewuma di nga fekk ci xasaayit loolu fekk ci alxuraan dama wax ni ulama yi ñoo wax ni di nga fekk ci dex loo dul fekk ci géej xalaa ko xal kon xasida yi moo gën a jàppale ci sama classe gi ci yu bare bari nga xam dañ cey daal di jawal fàcce seeni soxla bu dee problème booy réglé tawati yaram tawati ruux jikko joo bëgg mu dañ xalaa ko xal loolu laa daan dolli ci li nga doon wax mbokk mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Habib kontaan naa lool sax alhamdulilah kontaan naa lool waaye nag man moom bëgg naa maanaam rasaayil yooyu nga wax ne am xasida yi da koy kii bëggoon naa nga baaxeñ ci génn xasida rek waaw ndax yooyu moom wax dëgg yàlla moom xaw nañoo jànkoonteeg yooyu rasaayil waaw ñu ngi lay ñaan daal xasida gi nga kii nga baaxee ñu génn xasida goo xam daal danañu fegal ay rasaayil bu baax a baax
ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la doon lay ñaanal di la doon lay sant jërëjëf. leneen li nga xam da lay dimbali waale mooy leeru xasida yi tamit booy durus xasida julli yi ak xasida tagg yeeg xasida ñaan yeeg sikkar yeeg yëpp xasida cant yeeg yëpp boo koy durus leer googu da lay dimbali ci xam-xam yombul lool ci yow booy bu doon nit day jàng xasida yi di ko durus normal di ko teewlu baax a baax day dem ba leer googu day da koy dindi ba saa buy sàkk xam-xam bu day yomb ci moom lool te nag téere bu mu jël rek doo ca yàgg dégg ko xasida yi jàng rek yombal xam ndax sëriñ bi da ci ñaan bare ci xam yàlla yombal ko xam-xam boo demee rek yaa man ala kulli shay'in qadir wa ala xaarisin azim istawa liqahi yàlla inni sa'altuka xalban xaasihan mutawadihan wa xilman kasiran nafi yàlla boo demee ca tuxfatu tamit ma nga fay ñaan lu mel noonu lu bari sax xasida yi bari da ci ñaan xam-xam bu am njëriñ ak bari xam-xam yooyu yëpp da ci ñaan booy jàng xasida yi tamit leer googu muy def ci yow da lay dimbali ci booy sàq xam day yomb kon loolu ñiy jàng xasida yi wala njabar xanaa ma jeexal la ci li suñ Babacar doon laaj sànq rek ci maanaam ñenn ñi nga xam ne dañ naan kon alxuraan mooy wax yàlla te moo ko kaw wax yëpp kon doy na waris ñu jàng jeneen wax loolu moom jafe naa bu fekkee loolu kese la kon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla du ko digle waaye yàlla daa digle julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mbindum gaa yu baax yi yëpp julli ci Yonent bi la te loolu ñi ko di nga ko junjoore ñi koy wax ñu ci bëree bëri lii leen li ñu jublu rek mooy weddi mbindum gaa yu baax yi weddi seen mbind. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu waa daara ji ñu leen nuyu baax baax di leen siyaara di nuyu sunu baay Habib Gaye di rafetlu waxtaan bu baax a baax macha allah xam naa sax dañoo xaw a kii waaye dañuy sàcc di vocal nii rek waaye xam naa incha allah taala jumb ne dinañ ci ñëw ak ay laaj xëy na wala luñ ci mën a kii daal commentaire incha allah taala dañuy xaw a xat loolu moo tax ñu ngi jégalu bu baax a baax waaye waxtaan bi am na solo loolu ak jàngat yi ci mbokk yi def macha allah am na solo lool. aoudu billahi min ashaytan irajim bismillahi rahmani rahim yéen mbokk yi ñu ngi ziar bu baax a baax xam naa ne gëj nañ ci groupe bi lool ñu leen di ndokkeel sa leen baal xaq sa di leen baal xaq ci waxtaan yi nga xam ne jàll na fi léegi rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo ko doon wax léegi mu ngi commentaire yoo xam ne am na solo loolu ala kulli xaal di sant gaa yi nekk ci buntu bi rek suñu jaxateek ak mbooleem ñu nekk ci biir groupe bi rek ñu ngi leen di sant di leen ndokkeel waaw mbokk mi day li nga wax noonu am na solo lool ci mbokk bi wax ne gannaaw alquranul karim suñu borom subhanahu wa taala moom la waate doy na sëkk ko def ñuy jàngaat leneen lu mën a doon kooku moom dama yaakaar ne la koy mën a firndeel wala li koy mën a raddu bari na lool ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne sax alquranul karim ci moom lañ ko wàccee bu fekkee ne kon nit ki jërut muy jàng leneen lu bokk teg alquranul karim kon yonent bi azkar yi nga xam ne moom la digle nit ki di ci mosloo mënees na ca yem ci alquran ne alquran sifaa'un min kulli daala kon du aajo kon ñu indi ay azkar yoo xam ne jëlee nañ ko ci yonent bi mu diglewaat ko te dañuy wax ne lépp loo xam ne dafa aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëstu ko lu am solo la gannaaw moom la yàlla yebal muy ngën gi mbindeef sa jàng ay jaar-jaaram tamit nag bokk na ci li nga xam ne dafay suuxat ngëmug doomu aadama gi sa loolu borom xam-xam yi taalif na ci mooy borom xam-xam yi ñi nga xam ne ñoo màcc ci xam-xam lu mel ne que mu waxee Cheikhul Khadim radiyallahu anhu xasida yi nga xam ne moom la taalif nit ñi moom dañuy jàpp ne da koy taalif rek ngir ñu koy jàng di jaagu muy jàll déedéet ngir nga xam jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan xam ay jaar-jaaram man koo jox gëdd loolu ci la ak julli gi nga xam ne moom la julli ci yonent bi sa ku ne xam ne bu fekkee li aju ci wàllum njàng tamit nag ak jaamu yàlla ak xam suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko gën a def foofu sa moo dig la ñu daan jàng jëm yi dig jàng xasidaam yi nii sa kooku nag ku ne xam ne ci njaamu yàlla la bokk kon nit ki kon bu mënee boole jàng alquranul karim ak xasida yàqu ci dara waaw xasida yi nag mu koy jàng di ko seetantal di ci xam li borom di wax waaw ndax li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nit ki bu ko dee seetantal dana ci jëlee siira dana ci jëlee xam yonent bi xam ngoo xam ne
dana suuxat ak ngëmam, gën a suuxat ak bëgg yàlla ak bëgg yonenteem ak i saxaabaam ci lool. kon loolu mu wax dëgg yàlla jëru di ci commencé sax yu mel noonu, ndax xam naa ni ki koy xëy na damaa yaakaar ne am njàngam xëy na daa des noonu rek. waaw ñu ngi ziar bu baax a baax nag leen ndokkeel. waaw asalaamaaleykum sëñ Babacar Sy Diop maa ngi déggoon muy laaj ci xasida yi nga xam ne day setal nit ki ci xeeti rasaayil yooyu yi nga xam ne mooy nekk ci nit ki. xasida gi boo xoolee xasida bu gàtt la, juróom-ñeenti woy la, waaye sëriñ bi daa wax ci tarjumaan ji ni képp kuy sàkkoo setal suñ borom mu setal bépp ay bakkeem, képp ku koy sàkkoo setal ci xasida gi suñ borom setal ko ay bakkenam ci kuy jàng xasida gi te defal ko texe goo xam texe de du ci topp. lii nag tarjumaan ji la nekk sëriñ moo ko ci bind te xasida gi juróom-ñetti woy la, waaye wax nañ ni képp koy jàng rek day setal sa ay bi bakken yëpp. ba noppi sëriñ ñaan na ci foo koy jàng am texe goo xam ne texe du ci topp, texe di du ci topp. kon xasida gu mat a di jàng la te gu gàtt la, a'uuzu billaahi si lu juddi la mais seetaan wa xayri juddi. xasida guddul waaye bu am solo la. lu mel ni sukuru raafixu tamit di gis ngeen wax ji jooju siiw jooju sëriñ bi wax ne koo mokkal ñu damm sa xalim ak bàkkaar, te sëñ Abdourahmane Mbàkke Daaru Muxti wax na ko wax ju leer nañ bind na ko noonu la ko waxee tamit. kon xasida yi moom lu ne la lamboo, moom li ci am solo mooy sellal gi rek, sellal gi daal moom dara ëpp ko ci solo, di ko jàng te yàlla rek tax te di ko teewlu ànd ak sell ak ku teewlu, loolu moom koy def rek lu ne mën nga ci amee incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. mbokki daara si Ahmadou Rafahi mu leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem kilifa yi ci biir barab bi yëpp, borom xam-xam yeeg ñi teewlook ñi dugg ak ñëpp rek ñu ngi siyaare ñëpp. di gën a ndokki la di sëriñ Baye Habibou suñu baay ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di ko wax ne thème bi nga xam ne moom la indi tey amatina solo lool. xam ne sax xëy na sax am na yoo xam ne ci suuf diglooguma ko ndax dañoo nekkoon ci daara ji moo taxoon, waaye léegi nii laa am yu ma teewloogun, waaye yi ma jot a dégloogun daal amatina solo lool. dañuy wax jërëjëfati rek ne suñu boroom gën a sàmm gën la aar. lii moom lu mat a yaatal la, thème bi moom thème bu am solo la, waaw waxtaan wu am solo la. xanaa suñu boroom gën a kattanal baax ci barke Cheikhul Khadim. yaxfirullah lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw jërëjëf sëriñ Cheikh Lo, jërëjëfati am na solo lool. yàlla na sunu borom bi fay ci yu rëy wi nga xam ne tasaare nga ko tey ji. wax dëgg yàlla tey moom kontaan nañ lool ci daara ji moom. yàlla na suñu borom bi kontaan ci yéen ñëpp rek te gërëm leen jërëjëf. mbokk yi salaamaaleykum. jërë ngeen jëf waay ci dolli gi ngeen dolli mawduu bi. boo gisee daanaka sax ñu bàyyi liñ naan waxtaane ñëw ci mawduu bi mooy gis nañ fi jamono toll ak groupe yi WhatsApp yi daanaka thème yëpp léegi ñi ngi ko jëmale ci waxtaane luy waral munaaxasha, donte loolu am na njariñ nag, waaye dellu si waat waxtaane yi nga xam ni jigéen ñi nit ki loolu muy ay jumtuwaay yu koy defar dox ak moom ci jikko yu bari, dox diggante moom ak yenn jikko yi yooyu da ciy baax léeg-léeg ñu waxtaane ko, ndax yëg-yëg bi sëñ Babacar am keneen am ko ba tax mu bëgg a jàngale, ba tax muy laaj boobu tax na ba ay njariñ génn na fi. ndax gis nga Oustaz Cheikh Lo ak sëriñ bi numéro jeexee defe naa 90 47 dama fàtte tur wi, loolu mu ci dolli lu am solo la, te laaj bi rek moo tax mu dolli ci kaddu yu am solo yooyu. kon xasida li tax mu am solo loo xam ni dalay yombal ngërëmu sunu borom subhanahu wa taala, loolu am na solo, ak di la yombal àgg ci yàlla, te àgg ci yàlla yittee koy maye mbokk yi. te bu njëkk jubluwaayu nit ku baax ku nekk mooy àgg ci yàlla am ngërëm. léegi jubluwaay ñi ëpp ci nun mooy am xaalis min alif ila yaa yëpp ay mi ngi tàmbalee ci wut xaalis am ko. ñenn ñi xaalis bi ak fu mu mën a jóge rek na bari lañ calculer bu baree nag ñu ciy jox li ci def lañ bëgg a def. bu ñu wootee ci
lu jëm ci liggéey jàkk wala jumaa ñu def ci defe ne loolu mën naa defar xaalis bu bon waaye loolu mënut a baaxal xaalis bu bon mbokk yi luy tax a am ngërëmul yàlla tax laa àgg ci yàlla loola mat naa fonk de kon li kenn wax ci ñaar ñi jiitu sëñ Cheikh defe naa wala sëñ bi ñi nani boole jàng alquran ak di jàng xasaayit yi wax na dëgg ndax boo demee ci al askarul imam Nawawi yi ak yeneen téere yu bare dañ lay indil yonente bi alayhi wasalaam suba yi ak ngoon yi ay askaaram ñaareel ba ak aqtaab yi am ay awraad ci turux yi kenn ku ci nekk sa wird yaa ngi ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi alxuraan moo ëmb lépp waaye li alxuraan di ëmb lépp it moo la yebal ngay jàng xasaayid moom alxuraan moo la yebal ngay def seetu ala nabi moo la yebal ngay dem di ñaan parce que alxuraan moom mooy sarful ulum ni ko Seex Ahmadu Bamba waxee moom la ñuy laaj saa yu ñu soxlaa mooy ramwaay nag di ñu tegtal nag ci yeneen yi nga xam ni béréb sàngam bu ñu demee bu ñu jaaxlee rek nan dem ci diw kon mbokk yi nan fexe ba boole yépp di jàng xasida yi nga xam ni boo koy jàng yaa ngi toll foo xam ni yaa ngi def salatu ala nabi léeg-léeg yaa ngi def istixfaar te jàng bu ne loolu dalaa war léeg-léeg yaa ngay ñaan sa bopp te mbokk yi bu fekkee ni xasida yëmul ci àggale la ci yàlla waaye dalay boole ci wàllu yàlla yi salan xasida mën naa boole nit mu bokk ci wàllu yi suñu borom di wax ni lan alayhim wala hum yaxzanoon ak yeneen yu bari yoo xam ni mën naa ko tudd te tudduma ko defal la mutti gu sax ci àdduna ak ci àllaaxira ak yu bari yoo xam ni aw melokaan la woo xam ni nit ñi bu jëkk moom la ñuy jëkkante ndax bu sëriñ bi waxal boppam ni ila tawali fi yaqulu llahu asrara la ilaha illa allah sunu boroom dina wommat jëmm joo xam ne mi ngi jëfandikoo xasaayit yi ci mbootu laa ilaha illa allah jëmee ko ci boppam gis nga xasida yi dina yéege nit ci lu dul mu dem di dugg xalwa di tëju ni jamono meloon bu jëkk ak yu mel noonu xasida dana defar nit ki loo xam ni jërul muy dugg xalwa wala muy tëju wala muy beru kon xasida noo ngi koy soññiwaat suñu bopp di ci soññi taalibe yi nañ ciy def ay thème di ci waxtaan tax nit ñi gën koo xemmem boole ko ci jumtukaay yi nga xam ni yeneen débat yi li muy bari yépp it du tere ñu xam ni xasida nun mooy suñu pàggutef bi nga xam ni ci leen war a toog leneen lu ñuy yóotu soog koy yóotu xalaa koy xaali loolu mënut a ñàkk mbokk yi da ngay gis ci biir xasida yi sëriñ bi di wax naam baratani rabbi min al ishraaki li qalidil yaqina da idraki ci rabbi inni lima ansalta ilayya faqir bi sëñ Tuubaa jël daal ci def xasida googu setal nga ma ci lépp luy ak bokkaale yow yàlla ba noppi nag nga ràng ma nag lii ñuy wax yaqin gu mat sëkk borom bi da ko jële ci lépp luy al shirku waaye yóbbu ko ci iman ba àgg ci yaqin waaw ci aay boobu ci la koy waxee laqante ni yaa malikal alfaada wa bituraqi xisbukal xufaada gis nga yaa ma sabaat yaa ma ko dicté yaa ma sol baat yi te sol boobu nga ma sol nag ci nga ma joxe kuréel boobu nga xam ni ñoom it ay wattukat lañu te ci baat yooyu nga ma solit ci ngay yéegalaate yi nga bëgg a yéegal am na fu muy waxe xat massani durru jiddan yaa latifu bina fal tashfini bi rasulillahi min ilali nga kon saafarawu gi mi ngi def tawasul ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam fal tashfini bi rasulillahi min ilali am fu muy waxe xat massani durru lakin la amilu ila shaaqin siwaaka li daa in aaqa an amalin gis nga jàngoro dal na ma rek wante lu ma jeng jëm fenn ak a sonn kurul ci sama boroom boobu nga xam ni moom mooy wëlbati jàngoro mooy wëlbati gépp gàllankoor
am na fu muy waxee ne abli shaqaa wala boog abli shafaa allati ma baada u saqamun may ma saafara goo xam ni bu ñëwee tawat duutu ñëwaat mukk wa fii ka kammil waqi xayral wara amali wa fii ka ci yow kammil na nga matal sama mbir ci yow te na nga ma mottilil samay mébét yépp ci daraja xayrul wara kon wax sil jamia uyubi wasfiyan shaqami na nga raxas sama mbooleem sikk yépp na nga faj samay jàngoro samay ragg wajaal tahajjuda layli rabbi min shuqali gi nang ko def nang ma ko nangul mu doon sama soxla naafila guddi am na fu mu waxee jismi daifun li asqaamin taxullu bihi wa baana durri wa xalbi gayra munt sama yaram day dis na gan sama yaram lompoñ na ngir tawat joo xam ni moo dal ci yaram wi waaye tawat jooju kat taxullu bihi wa baana durri wa xalbi gayru muntabihi lépp borom bi subhanahu wa taala la Seydina Omar waxoon ci biñ ko ne yow da ngay daw jàngoro ji da ngay daw dogalum yàlla mu ni waaw dañuy daw ab dogal jëm ci beneen dogal Seydina Omar wala Seydina Aboubacar ak Seydina Ibrahima kenn ku ci nekk tawat nga ñu laaj la nga ni man day docteur bi moo ma tawatloo ki may faj moo ma tawatloo lépp yàlla la subhanahu wa taala bayit dañuy fàttali loolu ba tax na kon incha allahu dinañ ci gën a continuer bu baax tudd yenn xasida yoo xam ni ku ci soxla nangam mën ngaa jublu ci xasida sàngam nga sàkkoo ko ca mu nekk sa tawasul yooyu yu mat a ber la yu mat a wax la nga xam ni nit ki dina ko mën a xam bu ko xamul leen ki ko xama nit xelam gën caa dal ki fàtte woon man caa fàttali ko ala kulli xaal kon noo ngi gërëm ñëpp bu baax a baax ñu sa seex nii ngeen def lii lu am solo la lii leen ko bëggee mooy bu émission jàllee boroom xam-xam yi dugg ak boroom xel yi def contribution kenn ki doon wax indiwoo ko yow nga indi ko loola su ko defee day daal di jur nag lu am njariñ loo xam ni semaine bu ne buñ ci amee benn wala ñaar te bu saxee rek loolu yor naa daara ala kulli xaal kon xam naa ba ci kanam